بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الأولى والآخرة وهو الحكيم الخبير والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيني مبوك جروبي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم gannaaw loolu albaaxis yaa fi dugal ñaari vidéo audio yi nga xam ne ay audio yi Abdou Lahad Sané la déglu nañ ko waaye audio bi ma jàpp bu njëkk bi dégg naa ci wax ju bari awalan li ñu njëkk a wax rek mooy Abdou Lahad Sané suñ ko doon conseillé dañ koy wax mu noppi ndax coow li du coowam kon jarul mu ci dugg moom ab téeñ la rek boo xam ne ñi yor coow li dañ ko téeñoo di ko mbëkke ndax jàpp nañ ni tane na ndax gannaaw léegi mbir mi daa développé dem ci wàllu xam-xam moo tax ña nga xam ni ñoom dañoo toogoon ca seeni njoowaan di tëkkuwaatee ka dumawaate ba ñu laalaake nga xam ne mbir ma mujj naa metti ci ñoom far yàlla tabaraka wa taala leeral la ca lu bari lu bari leer ca ñoom nag yaraange di leen a jàpp gannaaw woonañ leen ci xam-xam bindiloo leen aw këyit ñu war a mën a jëfe ndigal loola bind këyit wa wane lan mooy seenum njàngale ñoom su fekkee seenum njàngale dëppoon ak alxuraan ak sunna ñu bàyyi nit ñi ci jàmm ñuy jàngale alxuraan ak sunna bu dee seeni njàngale nag ay bagage la yoo xam ne dëppoot ak alxuraan ak sunna ku bëgg a dund alxuraan ak sunna war leen gannaaw ñoom mënuñoo bind lu leer mënuñoo wax lu leer lañ manoon ña nga ca te loola du jàll mooy tëkkuwaate ak saagawaate ak dóoraate ak sosolaate seeni mbir li ci ëpp ci loolu lañ ko tabax tiitalaate xuppaate gannaaw nag tontu nañ leen ay tontu yu leer yu tege ci xam-xam yoo xam ne mënuñu caa teggi dara ñu bëgg a yëlëb nag Abdou Lahad Sané nag jàpp ni buñ ko yëlëbee dana mën a wax lu tegu xam nga Abdou Lahad Sané ku déglu audioom bii nga xam ne moom xamul sax lan mooy uslubu wax nan lañ war a waxee sax xamu ko ndax mi ngi weer boppam ci audio bi xam nga nit ki di sant xéewali boromam ci li ko yàlla defal ci ay teraanga bokkut ak weer sa bopp ñaar yooyu yu jara xàmme la masalan bu ngeen ko dégloo bi muy jéem a ŋàññi jëmale ci docteur da ko doon ŋàññi ci téere bi nga xam ne da koo bind ci wàllu njirim gi docteur doon njirim ak fi mu jaar nga gis mu koy jéem a saboote ca wàllu gar gam doon gar ak wàllu saamóori yaak yu demee noonu di ko ca saboote ba yegg ak naan bindoolu sag mën a garak sag wàllu saamóoreeg yu demee noonu te xamul ni tarjama googu docteur defal boppam loolu sant xéewalu borom bi la tabaraka wa taala loolu sant xéewalu yàlla subhanahu wa taala ci nettali lenn ci sa njàmbaar sant ko yàlla nettali sa njàmbaar di ko sant yàlla nag bokkut ak ngay nettali say ayib maanaam nettali say ayib weer sa bopp la moo tax Abdou Lahad Sané na jàngiwaat lan mooy wax na jàngiwaat dëgg-dëgg lan mooy ay wax maanaam nit ki bu defee ak mbon masalan lim nettali ci ay jaar-jaaram ci wàllu mbon mel ni ay tux ak yu demee noonu loolu ak mbon la léegi loolu bu ci nit ki jaaree ba bàyyi ko daa war a sàng boppam sutura lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba ndaw sa ñëwee ci moom ni ko damaa njaaloo damaa bëgg nga teg atte bi yàlla sama kaw dañu ko woon tee ngaa suturaal sa bopp yàlla suturaal la lan nga ciy dégg mooy kon ki def ñaawteef te ba mu koy def nit ñi xamuñu ko wala lu nit ñi munta ñàkkoon a xam la lu mel ni ay tux ak naanum sàngaraak yu demee noonu nga xam ne daanaka bu ko nit ki dee def day fës bu demee ba génn ci milieu boobu noonu daa war a sàng boppam sutura maanaam fàtte loolu supprimer ko ci ak lan ci ak dundam bañ cee waxati waaye ngir bëgg naa wax moom Abdou Lahad Sané waaye xamul lan la war a wax moo tax muy delloo si nit ñi ci démbam te am na lu baax lu mu daan def de au lieu mu nettali lu baaxam muy nettali lu bonam xamul ni mi ngi weer boppam te yow ko
maanaam bu xamoon lan mooy communication day nettali lu baaxam sante ko yàlla waaye di nettali lu bonam naan am naa ay jaar-jaar ak dama daan tux ak am naa sax yeneen i jaar-jaar ak ndax nit matut ak loolu du débat bi kenn laaju ko ay jaar-jaaram yu négatif yu mu war a nettali kenn laaju ko ñun ay jaar-jaaram yu négatif concerné wuñu li ñu concerné mooy li mu wax ci xam-xam te du noonu ak borom xam-xam bu muy tuumaal te fekk la muy tuumaal borom xam-xam ba mu nekk ci moom ñun loolu la ñuy xaar ci mu ñëw leeral loolu indi ci ay firnde waaye xaaruñ ko ci mu ñëw di wax naan man dama daan tux wala dama daan def nangam ak nangam ci ay mbir yu négatif parce que man matuma déedéet loolu kenn xaaru ko ci loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala sax daf ñuy tere loolu maanaam di nettali ay ayib nettali sa mbon nga xam ne da ngaa defoon ay mbir yu bon ba pare nga di ko nettali loolu baaxut nit ki boo defee yu bon ba pare da nga koy maanaam da ngay tuub jéggalu yàlla subhanahu wa taala waaye nag ñaan yàlla mu effacer la lool moo tax borom bi tabaraka wa taala sax ci alquran day wax ni képp ku nekk ci ay njuumte ba yàgg nga jóge ca njuumte yooyu tuub suñ borom ci yërmandeem gum yërëm jaam bi ak ñeewantu gum ñeewantu jaam ji day jël lu bon loola sax defal la ko lu baax waaw fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat nga xam ni ñaawteef yëpp nit ki daan def sax bu tuubee dugg ci diine ji di góorgóorlu bàyyi biddaa bàyyi bokkaale topp sunna kem kàttanam da ngay gis borom bi da koy supprimer yu ñaaw ya mais da ko koy defal yu baax faf kon loolu rek mën nga cee dégg ni yu ñaaw kenn du ko nettali ñun xaaruñu ko ci mu ñuy nettali am tuxam ak ay bagage yi boppam yu mu daan def kenn laaju ko loolu moom Abdou Lahad Sané liñ koy laaj mooy li mu ñëw weddi borom xam-xam boo xam ne daa wax menn mbir ci mazhabu Malik joxoñ ab téere mu ni aslan loola wérut nekkut ca téere ba dàq wax ji ca téere ba dàq wax ji ci taarix ay nit ñëw démentir ko xamal ko ni ko yow yaa nekkul ci lu leer ndax li borom xam-xam bi wax dëgg la taarix saxal na lool te wax jaan ca borom ca téere ba mu tudd muy nafu tiib moom mu waroon a ñëwaat mën a jubbantikuwaat mu ñëw di ñu nett li am tuxam ak ay bagage yi boppam yooyu wax dëgg yàlla kenn xaaru ko ci ba tey moom Abdou Lahad Sané ci wàllu boppam dëggal na yu bëree bëri ci waxe Omar Diallo ji ba leeralaat ay mbir yoo xam ne kuy boromam xel da nga xam ni kii waa ahlu sunna wal jamaa def nañ taxawaay bu rëy ci carrière am ndax mboolem yi Omar Diallo leeraloon ci ni moom jaar na ci moom bi mu ñëwee leeral na loolu ay la yëwén li Omar Diallo wax dëgg la kon alhamdulillah ba dolli ci fam jaar ak docteur ci jàngal gu ko docteur jàngal mu tudd ay téere wala boog ab téere rawatina nag informatique bi mu ni keneen ki jàngal na ko damay fàtte tur wi kim ni moom la ko docteur boole loon kookee jàngal ko informatique nga gis ni kon moom taxawaay bu rëy la docteur Lo taxaw ci carrière am moom moo tax subhanallah nañ delloo si xel yi te bàyyi parparloo gi Abdou Lahad Sané nañu wax moom caaxaankat yi mu topp gaa yi nga xam ne ci yoonu biddaa lañ nekk yoon wu sosu la yoonu biddaa yoon woo xam ne ka ne ca bopp ba tey dañ koy yàllal ci réewum Sénégal di tudd aw turam naan yàlla la yoon woo xam ne bàyyi julli bàyyi woor yoon woo xam ne ay nit a ca taxaw ni julli woor joxe asaka aj màkka dara du ci dëgg yoon woo xam ne dañuy dajaloo ay góor ak jigéen di raj-rajloo di fecci yoon woo xam ne dañuy lekk alal bi xayri tiibi nafsin yoon woo xam ne dañuy tabax ay xabru ca kaw di ko wër di ko siyaare yoon woo xam ne ay nit dañuy taxaw naan diw moo féete kaw malaaka yi moo féete kaw yonent yi du seen morom Abdou Lahad Sané lan mooy sama problème ci topp gu mën a topp ci ginnaaw gaa yu mel nii ne ci seen kanam lii mooy wax ji maanaam njaxas mu mitti mu nekkee su dee wax sax da nga koy yërëm léegi nag gannaaw ba mu leeralee ay leeral yu leer naññ ci ni waa ahlu sunna wal jamaa taxawu nañ ko ca bañ ko waree taxawu jàngal ko lenn ci ay téere waaye itamit nag jàngal ko informatique mu wax ko ci làmmiñu boppam moom alhamdulillah nañu wax moom ñii mu topp tey di leen maral ay tànk lan lañ ko jàngal moom maanaam lan lañ ko jàngal
ñun day xam nañ xel ni moom ba mu nekkee ci sunna di ca góorgóorlu booba day daanañ ko dégg muy wax lu leer nañ loo xam ne kenn munu cee dindi dara lu mu musaane wax daana ko indil ay dalil waaye day ba mu delloo gannaaw dem ca waa njaxas ànd ak ñoom boobaak léegi ay njaxas la ñuy dégg muy wax moo tax sunna rek ay dégg waa sunna duñ far kenn ci ay caaxaan soo nekkee ak ñoom la ñuy séq ak yow mooy fexe ba nga jaar ci yoonu njub wi naan yàlla tabaraka wa taala nee na ci aaya sàngam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci hadis sàngam borom xam-xam sàngam nee na ci téere sàngam te muy lu wér soo ko wàccee ñu woola ci yoon wi soo féeteerloo ñu di la ñaanal waaye duñ la ca topp waaye xoolal tey Abdou Lahad Sané ni muy parparloo ak gaa yi njaxas yi sànq rek maa ngi déglu audio boo xam ne mi ngi jéem a défendre borom njoowaan gi ci wax ju wax ni diw sàngam daa dekkaloon diw ca dëkk sàngam ak diw ca dëkk sàngam mu ne loolu mën naa ne xoolal ki jàng ba jàpp ni moom comprendre na diine tey ñëw di caaxaan subhanallahi alazim xaw ma da ngay ree xaw ma da ngay jooy xaw ma sax loo ciy def ci ñaar yooyu sa xol bi day jeex xoolal nit ku jàng ba dem jaamia al islamiya am tawfiqi génn dem fa l'islam wàcc nekk fa ab diir ñibbisi ñëw di défendre ay caaxaankat ay nit ñoo xam dañuy toog di réel seen baay naan man sama baay dekkal na benn waay ca ngaay dekkal na benn waay ca ndar subhanallah la ilaha illallah Abdou Lahad Sané nee na waa jooju lay défendre naan mën naa ne naan loolu ci karamatul awliya yi la bokk mën naa ne subhana rabbi alazim la ilaha illallah ànd ak i njaxaskat wallahi alazim ànd ak ay njaxaskat moo bon yal nañu yàlla musal ci ànd ak ay njaxaskat soo àndeeg waa bidaa sa xol bi day mel ni leeru ngëm yàlla gi day fay bidaa ci boppam da lay rocc ci ngëm yàlla da ngay dem ba weddi lu yàlla saxal xool leen Abdou Lahad Sané tey ni muy dale ci waa sunna di maanaam di tiitaru di wane ni moom maanaam dem naa ba dégg ko sax mu naan moom moo gën a xam mazhabu Malik mbooleem ñuy dund alquran ak sunna bay wax sax naan moo ko gën a xam docteur te wallahi alazim Abdou Lahad Sané yoon woowu mu ne topp ñu mazhabu Malik maanaam nan ngay xamee mazhabu Malik xam lan mooy mazhabu Malik ba gën koo xam docteur Mouhammad Ahmad Lo ba pare di nekk ci ginnaaw yoon woo xam ne ña ca nekk topp ñu mazhabu Malik ndax mazhabu Malik nanguwul ay bidaa mais dafa war a leer Abdou Lahad Sané mazhabu Malik nanguwuñ ay bidaa te ñi nga nekk jëmmi yoon wi rek bidaa la jëmmi yoon wi képp bidaa la waxuma laa nag wax ya ñuy wax ak jëf ya ñuy jëf di taqdiis ay bis mazhabu Malik nanguwuñ loolu taqdiis ay bis di ca woote di ca bokkaale mazhabu Malik nanguwuñ ay nit ñoo xam ne dañuy wër ay garab di taqdiis ay garab ay guy texe ngi gis texe wër wasin siyaar texe ñëw leen naan kaay leen raay texe naan texe fóon texe yooyu yëpp boo demee ci Abdou Lahad Sané fa muy défendre tey boo demee kenn maanaam gox bu ci nekk am nañ seen garab gu ñuy wër kaay leen raay texe raay sa aajo faju mazhabu Malik nanguwul loolu mazhabu Malik nanguwuñu tabax ay xabru Abdou Lahad Sané nanguwuñ ko tabax ay xabru di siyaare xabru yo di ca sànni alal mazhabu Malik nanguwul loolu mazhabu Malik nanguwuñ ay nit ñoo xam ne dañuy woote woo sharia ba noppi weddi julli weddi koor weddi azaka weddi dem Màkka taxaw ni loolu lépp du dëgg ba pare ñu accepté leen ca loola mazhabu Malik nanguwul loolu mazhabu Malik nanguwul ñu jël doomu aadama joo xam ne dañ ni aw wàlliyu la ni moo féete kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo féete kaw malaaka yi mazhabu Malik nanguwul loolu mazhabu Malik nanguwul ñu jël ab doomu aadama ni yàlla la di jaar ci turam saa nëbbutu ni moo bind asamaan moo bind suuf ba pare jaar fu sew ñëw ci kaw suuf mazhabu Malik nanguwul loolu mazhabu Malik nanguwul ay nit ñoo xam ne dañ leen di seexal ci turu diine ni la yow seexal naa la wàcce naa la jël taalibe boole la ak ñoom nga gurgur yóbbu ca tool ya ñu lay xëyal di la gontal nga ñëw di leen ñaanal naan leen sëñ bi nangu na seenub liggéey ku aju ci moom àjjana nga jëm loolu mazhabu Malik nanguwu ko Abdou Lahad Sané delloo sil sa xel mazhabu Malik gi ngay bàkkoo tey yaa ngi ci biir bagage yoo xam ne topp ñu mazhabu Malik ñoom li ëpp ci li ñuy def mazhabu Malik nanguwu ko delloo sil sa xel Abdou Lahad Sané
yoon wi nga nekk ña ëpp ca ñoom bu ñuy julli dañuy yor seen loxo te mazhab Malik maanaam lëngalul julli di yor ay loxo Malik yu ni lëngaluñ loolu delloo sil sa xel Cheikh Abdou Lahad Sané delloo sil sa xel bu la gaa yi def ab tiiñ di la xeexe adduna bi dund bu gàtt la te day jeex yow daray adduna waru laa mën a jaral tey nga toog ci ruq boobu naan da ngay jéem a xeex waa sunna daray adduna waru la koo jaral parce que xaw ma kan de mais yow moom xam nga kan mooy docteur Mouhamed Ahmad Lo xam nga kan mooy Cheikhouna Faye moom mi la jàngal informatique te bi ci des mooy téere Omar Diallo yooyu mu doon wax yow ba tey loolu ñëwagoo ci te da nga ko war a leeral téere ya nga yóbbaale woon leeral ko kon Abdou Lahad Sané delloosil sa xel bu la gaa yi def ab péeñ di la xeexe jàppoon nañ ni nag da ngaa tane parce que gaa yaa ngi naan docteur Abdou Lahad Sané delloosil sa xel sëñ bi delloosil sa xel ragalal yàlla te delloosil sa xel te bàyyi caaxaan yi bu la yàlla defaree tawfiq nga fer iji ci diine amuk ràññee war ngaa tal leneen lu dul topp ci ginnaaw gaa yi nga topp waajoo xam ne am na fitu taxaw ni bu ëllëgee day romb yàllaa ko yonentam dem ci maamam nga am fitu topp ko delloosil sa xel seex bi yoon woo xam ne ay gone nga ca nekk naan kennal maanaam yoonu kennal kuréelug baay diw ba am fitu taxaw ci média Sénégal yëpp ni sama sëriñ moo bind yàlla diw jaar ci tur wi nga attana yow dem ca yoon woowa di leen défendre sëñ bi delloosil sam xel seex bi Abdou Lahad Sané delloosil sam xel boo wàccee yoonu alquran ak sunna lu mu tuuti tuuti yaa ngi ci mbooy seytaane te innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair seytaane mbooyam boo ci ne lu mu tuuti tuuti sawara la jëme wal iyaazu billah ku jara ñaanal nga yàlla na la borom bi tabaraka wa taala defal al hidaya wal maxfira te delloosi la ci lang gi balaa yàgg wallahu a'la wa a'lam